السلام عليكم wa senegal tay nak moy sama premier corps fi ci europe ndogu na ba nopi ma ngi ni di sogo genn di doxantu ji europe nak fi corps gi tax mu neex amul jow amul waxu so yon ne gis nga nit ñi ku romb rek da ngay dem sa dem bu doon senegal nak yaangi taxaw ci buntu keur jamburi di xol ki am ndogo ku amul ndogo deweleti bal len no ak yalla nañ yalla boole bal yalla may ñu gudd fana gëm ñu fekk ko jëw ñu bari te ngeen jéba melni tuba bi xol koor gi fi tuba bi yaangi ni ku la romb day dem kula rabu day dem sen yondewul ci kenn wor gu neex mo fi am tay nak wor nañu ni sank la ndogu ma ngi ni di doxantu di dox ndank nak di dem wa ma ngi ni di doxantu ndank di dem wor ci jam ak salam fi bo woré sa yondu ne ci kenn ci jam rek ngay ne do jëw do fenn waye senegal ku ci mo senegal senegal yalla ñu yalla defal jam rek xol fi rek tuba bi bo woré ku nekk sa bop bop nga ne alhamdullilah rabbil alamin bay leen jëw tay wax lu rafet tay def lu bax wér wi nak wéru promotion ngeen di wax du wéru promotion yalla amul wéru promotion yalla wéram yépp ay bis yu ay du ay wér yu tedd la ma ngi sant yalla bu bax nak du julli ci rasulullah di gëreum sama ñaari wajur di sant serigne touba sama sang bi ta ngeen mandu ta wor ko ci jamm tay wor na tay jaamu yalla na solo de gis ngeen touba bi fi wor nañ ba nopi mais ku nekk da ngay dem sa yoon amul xol kenn alhamdullilah rabbil alamin.